Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. waaw Olof Njaay nee na li ne fan kenn du ko jeexe acca xool leen ko nañ ɗeeti bo an det bo jeg minute o garange gayiroma ɗegna ana fof yo ɗegadana ana fof waaw seetaan leen ko ɗegadana tul pire 100% amul werante de mu ngi noonu joni joni def mu gis acca gis ngeen ko kooku mooy Modou Maron cosaan fa aada 100% kate tig cosaan muratono so inno kena i caci ka watke ken nena ma do ñowa bo ndiki ken ref tul waxu buguna jaxaw men te refu andam ci kanam tutu xanu mo njego information ka mo nangolo non no ten à 100%. Assalamualaikum mbokk ñi mbokk internet TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan tey ñu ñëwoon fii nga xam ne mooy jaxaaw dëkk bi ñuy wax Pej Bisa ñu ñëwoon fi tey fekk fi benn ñëwoon tey seet si ko di dund ak moom cosaan ak aada ñu leen di woon tey li nga xam ne moo fi nekk di leen ko digmal dina xam ne ci kanam tuuti dina gën a yaatu ndaxte Olof Njaay ne na te ni di taxaw ñuy nattaal gis ngeen ko bagage yaa ngi noonu lu waay mën a jàpp wala nga bëgg ko boo ñëwee ci moom diñ ko am niñ ko bëggee Modou Maron nag ab jeune la ku yàlla baaxal mu nekkal fi askan bi amul xaj ak seen ñëpp la fi nekkal gis ngeen ko noonu moo nekk noonu ci kanam tuuti ñëwaat bi yéen toog ak moom gën a yaatal waxtaan bi ñu dem di seet. Asalaamaaleykum fii tey seet si Amy Saltigué koo xam ne jàmbaar la ci biir jàmbaar ñi ñu koy wax Modou Maron fu mu cosaanoo ñu koy wax fii jaxaw dëkk bu ñuy wax Pej Bisa suñu Modou nuyu nañ la. waaw maa ngi lay tey bagage mbaa yaa ngi am jàmm bu baax. waaw maa ngi sant bu baax a baax di leen sant suñu Modou tey ñu ñëwoon fi tey am gëstu yi nga xam ne moom lañ fi indi ndaxte tey ku fi ñëw fii tey mbaa nga xam fi boo ñëwee duñ la laam-laame ñu bëggoon la wax tey nga nuyoog askan yi ñu doog a di ci détail programme bi. salaamaaleykum yéen waa Sénégal salaamaaleykum adduna maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp baalu ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen sakku ci yéen waaw di leen naan te kii de benn tuut tànk la rek di koy wax Modou Maron di ci jaxaw si waaw quartier bu ñuy wax Pej Bisa waaw suñu Modou tey ñu ñëwoon fi tey seet si affaire bi cosaan ak aada ñun tey si Modou ku jógoon tey ñëw ci si Modou an ak lan nga fi mën a jëlee loo xam ne boo fi jógee di nga ci gis sa bopp. loolu moom sant yàlla bu baax bari naa daal côté yoo xam ne mën nañ foofu waaw man daal moom li ma faral di liggéey mooy ci côté saytaan yi ci côté koo xam ne dafa bugg a yokku ma yokku la koo xam ne dangaa bugg a ñu samp la dama lay samp waaw man daal moom côté boobu daal la bari loo xam ne dama ko liggéey bari koo xam ne dafa bugg kayit nekk bitim réew dama lay ñaanal nga am koy ci katam yàlla waaw nga am problème mu yoon koy ñaan waaw suñu Modou ñëw ci première question bi ndaxte jamono ji léegi li leen réew mi mooy defante lu ñaaw ndaw ji ñu naan dinañ am ñu ni duñu am est-ce que suñu Modou bu nit amul jafe-jafe ñëw ci loolu ci yow fii
ana doo ko loo ko ci xelal ci loolu. maanaam li ma koy dolli ci côté boobu. fagaru kese. waaw fagaru rek. waaw voilà boo xoolee sa toogaay. nga def ñaan ci sa yaram. ndax xam nga tamit jamono bi dafa xaw a compliqué léegi. waaw waaw gars yi dañuy liggéeyante. waaw ak tamit soxal sa morom def yu bari léegi. waaw ba tax na daal koo xam ne dangaa nekk ndaw ba toog fii ci man. dama lay jox ay secret yu bari. waaw man moom samay bagage moom mooy loolu. yaakaar naa ku ko laal daal dañ lay bàyyi moom force. force nga wax de. waaw ci nii wala ci naa dañ lay bàyyi. waaw aussi Modou ma gisoon tey maanaam ku yoroon faru rab bu ñëwoon fii. ku yor faru rab. su ñëwee dama koy dàq fii ak ñetti fan bu dee jigéen la. bu dee jigéen la dañ koy dàq fii ak ñetti fan. voilà fii ak ñetti fan. dama koy dàq par la force bu dee tamit góor la koo xam ne. dangaa yor maanaam jël rab. dama koy dàq. waaw fii ak ñeenti fan. fii ak ñeenti fan. man moom ku xam la ma liggéey rek des fois dama lay jàpp te jàppal ab. ak faru rab ni mu garaawee. waaw faru rab ni mu garaawee mais ku yor rab mooy faj rab. ku yor rab mooy faj rab. loolu de lu leer la. ñu ñëwoon tey ku wut liggéey te mën daa am te woo am. kuy ut liggéey mën a am place. su ma la sangatee. waxuma nag koo xam ne dangaa toog rek bañ a lijjante rek. li ma sangat la bala ngay am weer di nga am liggéey ci kattanu yàlla loolu moom def naa ko lu bari wax dëgg fa la sant yàlla. yàlla na sant yàlla. moo du ñu ñëwaat ci côté kayit ndaxte jamono ji léegi kayit yi moo leen di réew mi ñii naan dañuy wut examen bosol du ñu am ñu nekk bitim réew te woo amal kayit loolu si Modou loo ci xam. problème bu kayit bari na ñoo xam ne dañuy naan mën nañ ko mais gis nga ñaanu kayit yombu lu ci gën a bari nag ay sarax rek lay nekk ay sarax. waaw problème bu kayit ay sarax rek lay nekk. dama koy ñaan lu bari tamit ma gisante bu baax ci côté kayit koo xam ne dangaa déposé woon kayit génnewul. ñaan nga am kayit ci kattan yàlla. gone bi dégg ngeen ko gars yi ku bëgg loo xam ne faru rab wala teewoo am liggéey wala nga bëgg a wut kayit mu tëla ñëwal ci Modou Maron mu ngi fi Pëcc Bisaab dëkk bu ñuy wax Jaxaaw quartier Pëcc Bisaab boo ñëwee boo waxtaanee moom mu jàppale la ci lépp li nga bëgg mais suñ Modou dañoo gis tey bi ñu ñëwee fii gis ay kiraama yoo xam ne yaa ngi koy def ñu la laaj suñ Modou loolu ndono la wala xam-xam bi la yàlla jagleel la. man moom li may def nii. sant yàlla bu baax yaakaar naa ku dégg Modou Maron ñu ma xam. bi ma doog a commencé dañoo waxoon ne Modou su ñaanul doo war a ñaan su ñaanee doo war a ñaan waaw ndax dafa fekk loo xam ne de kàddunu waaw tom muy dégg. nekkul ci côté yaay nekkul ci côté papa. dama kàddunu fu ne waaw. gon daal ndono la. loolu ci giño la. gon yàlla na ci yàlla doon xeet dolli. ñu Modou tamit ñu ñëwaat ndaxte jamono ji léegi liggante bi leme na Sénégal ana looy may ay njaboot yi ci loolu ak loo leen di baaxee. maanaam. liggéeyante bi waaw maanaam liggéeyante bi moom koo xam ne maanaam mënoo ñëw doo nga bëgg ku la liggéey moom. yaakaar naa du ko ji. boo gisee maanaam benn mala boo xam ne dafa dee. ba mu leer na ni mala bi am na 3 jours. waaw mu leer la rek. nga dem yëkkati ko fu mu teddoon. nga tibb suuf yooyu. nga sangoo ko benn gan. ku la liggéey faatu. waaw. bon askan bi dégg ngeen ko. jàpp leen bu baax li muy wax ndaxte duñ ci ñëwaat lu leen ci xes a raw nag duñ leen ci Bakakak TV ngeen visé waat ngeen déglu bu baax. waaw Modou damaa ñëw tey fii gis loo xam ne ci aada yu njëkk yi la muy ëkk lan moo waral ëkk bi souvent dañ ko naan jañ ci séeréer lan moo waral jañ. waaw loolu de moom. ndonu la rek mais man moom li may wax rek samay bagage moom yaakaar naa daal sax doonu naa ko nag waaye sama bagage bopp laa yor. sa bagage bopp nga yor bagage bopp laa yor waaw man moom samay bagage cosaan rek laa yor di bañ. mais dama yaakaar yéen maronen yi moom seen mbir dafa xaw a tàng de
waaw loolu moom Baye As am na. gis nga ñun Maroné mi moom sant yàlla bu baax. waaw wax dëgg suñu maam ya suñu papa yi. ay borom xam-xam kese lañ. waaw lii moom daal. mais dafa am lu ma ci jàngat ci Maroon. ñu naan Maroon soose la ñu naan séeréer est-ce que loolu dëgg. non Maroon métti soose la jógee. Maroon. suñu maam. ci soose la jógee loolu moom dégg nañ ko. mais nag dafa ñu gis woon rek métti biir séeréer yi. boo ñun ñi ñu mujj a dégg séeréer kese doon séeréer. man de loolu daf ma koo déggoon. mu jaaxal ma ko balaa ma fi ñëw. il faut ma gëstuwaat loolu. yóbbaale ko ba xam. suñ moo duñu gisaat ay yoo xam ne ay kiraama yoo xam ne mu ngi fi. ci wàllu tul. est-ce que mën nga ñëw wone li nga defoon léegi ñu gis. ndaxte wolof Njaay ne li ne fan kenn du ko jeex. ndaxte mën nañu ñu cee mayaat tuuti ay image yi àdduna si gis ko. incha allah mën nañ cee ñëwaat de. incha allah ñamalaat ñu ci tuuti xaaral ma ñëwaat la tuuti. waaw. doon gars yi seetaan leen loolu ñu ne rendez-vous à ne pas rater wolof Njaay ne nag li ne fan kenn du ko jeex gaynde yaa ngi ci biir a gaynde yi dañoo nëbbu mais pour nga feeñ day xaw a jafe mais ab benn gaynde ngi fii nekk fi nga xam ne mooy jaxaw siin ñu ko wax Pëcc Bisaab mu nekk dëkku cosaan lu ne nag am na fi acca gis ngeen jaasi baa ngi noonu muy gor ci loxo bi gis ngeen ko seen bopp gis ngeen ko bu leen ko kenn nettali loolu leer na nañ ana ko loolu leer na nañ àdduna gépp ñu ngi koy seetaan waaye li ñu si Modou lii lan moo ko waral. lii nii dafa nekk loo xam ne pour moom dama kaa doon balaa tamit ma la koy jox dama koy essayer ba mu leer nañ. ma doog laa kaa jox. su la jàppee yaa moom sa tur bu la jàppul ma xam ne moom moo ko waaw man noonu lay liggéey. mais il faut nga essayer ko ba borom. gis ko ba borom gis ko pare ñu doog a ñëw ci côté boobu. man de essayé naa ko. waaye man de bu fi may wax nii. voilà gisaguma dara. voilà gis naa waaw man moom. waaw sama bës a ngi nii. voilà. wolof Njaay nee na li ne fan kenn du ko jëf man maa ko essayé. leer na mu ngi nii. leer na nañ. waaw suñu moo tey ñu ñëwoon tey. looy baaxee askan bi. ndaxte tey am na ñoo xam ne tey. yitewoo nañ ko. te mënuñoo ñëw. bu ñu bëggoon a ñëw. xëy na. yoon wi mën nañ ko. yoon wi mën nañ ko jàppandi mën naa ñàkk a jàppandi. ku fi bëggoon a ñëw tey. est-ce que bu ngeen jokkoo jar na borom bi déplacé wala mu ñàkk a déplacé. maanaam ci tul bi. waaw. ak bagage yi yëpp maanaam bagage yi. waaw. ku ko bëggoon. waaw. jarul sax ngay ñëw bu fekkee ne mën naa la yooni say bagage. nga wax maanaam fan nga ko mën a jëlee. fi mu lay fekk wala maya yu bantale say bagage ci horaire bi. ci horaire bi waaw. bon yaay dégg ngeen ko. nee na ba feneen amee ba léegi. kenn sonatul. horaire yaa ngi fi. boo mën da ñëw tamit. boo waxee sa soxla. buñ ko mënee faj dina la ko fajal. buñ ko mën da faj tamit dina ne mënuñ ko. tey ñu ñëwoon tey Modou ndaxte tey bi ñu fi yoon woon fii ba jant bi soo yaakaar naa di jeex fii ba jant bi soo ndaxte dañoo gis tey jamono ji léegi ndaw yi bëgg a tekki mu tele ak doo xam ne wàllu politique bi wàllu te politique bi Modou lu ñu ciy wax. waaw ci wàllu politique moom li may wax gars yi ci wàllum politique man moom ci wàllum politique bariwul sax li ma koy def. ndax ku ñëwul ci man. du ma la fekk mais politicien boo xam ne yow jóg nga pour xëccoo benn affaire pour maanaam nga mun kaa jël. ba ñu jëflante moom. bu soobee yàlla di nga fan.
ndax am nañ loo xam ne doon nañ ko ci suñu maam. waaw lu ma boobu buñ la ko takkalee ci tànka foofu nga doon daal. force nga doon daal. loolu de leer na. waaw. léegi Sëñ Modou wàllu nawetaan yi. wàllu nawetaan yi nga xam ne ubbi nañu. ñu ko amee jamono ji moo leen bëriwul. xanaa looy baaxee askan wi ak loo leen di aso bu fekkente ne jóg nañ pour ñëw ci yow. maanaam ci wàllu nawetaan bi moom. stade bi sax yor naa équipe. yor naa équipe. ah bon waaw yor naa équipe toog ci boobu toogagul. toogagul waaw jëli naa coupe nag ñaari yoon jël naa ko 2020 jël naa ko 2019 coupe moom jël naa ko ñaari yoon. jël nga ko ñaari yoon. waaw yor naa équipe mu jël coupe ba ñaari. mais gars yaa ngi si ñëw di nga ciy gis sa bopp. bu baax sant yàlla bu baax. alhamdulilah. ñu ñëwaat foofu tamit ndaxte. Olof Njaay nee na balaa ngay ne naam. nga ne fa. Sëñ Modou tey boobu ba léegi. jamono ji léegi. saytaani. liggéeyu saytaani. moo yàq dëkk yi. ana ko fi ñëwoon ci moo Sëñ Modou. liggéeyu saytaani. waaw. loolu moom yaakaar naa ku ne moom dégg na ma côté boobu ci côté saytaani. yaakaar naa ku ma xam ci loolu ci ka xam balaa ñu jàng ci keneen. liggéeyu saytaani feebar boo mën a yor ñu ne saytaani la. barke dem rek faj naa ko bi benn jigéen wallahi xaasi. ci benn fan kese wallahi xaasi. benn fan. ci benn fan wallahi muñ bi ne li ma doon sentir deñ na te moom dem na ci sëriñ ñu fayeeku ko 40 000 juróom-benn junni mu demaat ñu fayeeku ko 40 000 mu ñëw ma ne ko saytaani duma ko fayeeku tànka weero. waaw yàlla dogal nag mu weer ñëw tamit mais ñu ma sama teraanga man saytaani noonu laa ko liggéey. bu dee koo xam ne xale bu góor boo xam ne dafa bëgg am jabar te mënu ko am. xale bu góor boo xam ne dafa bëgg am jabar te mënu ko am. waaw loolu moom xam nga lu séeréer naan boo takkul di nga dënnu. waaw loolu moo tax liggéey boobu dafa doy waar ndax ci ak boobu moom. force di nga takk force mënut a ñàkk. force ñu takk la mbaa nga takk. waaw force moom waaw mënut a ñàkk. waaw. mais bu dee koo xam ne nag jigéen boo xam ne dafa teewoo am doom. waaw. jigéen ju teewoo am doom. ku fi ñëwoon ci Sëñ Modou. lan la Sëñ bu Modou di baaxee boobu. waaw maanaam jigéen boo xam ne maanaam kiiwul. dafa teewoo am doom. dafa teewoo am doom. loolu moom sama yaay sax moo bari mu koy liggéey sama yaay moom. nga ne loo ci wax. jigéen boo xam ne maanaam mënul am doom dama koy faj mais nag sama yaay moom. laa bàyyee ci côté boobu sax ndax sama yaay ay na ci trop wax di faale. kon mère gi dafa feete fii nga feete fii. mais loolu yow waxoo ñu ko woon wala da ñuy nëbbu. déedéet mais xam nga maanaam mère bi. ci côté jigéen moom ci àllu am doom moom man wax dëgg xam nga man problème mu jigéen am na ci temps yoo xam ne. doo ci dugg voilà du ma ci dugg quoi. ndax man moom waaw damay bañ daal sama wax. ndax sa kilifa ngi fi daal. jërëjëf loolu affaire bi comme moom jigéen la. ma ne ko. na ko feete woo. waaw dëgg. mais bu dee koo xam ne nag góor joo xam ne dafa télé. wala ñu takk ko xalaat. maanaam takk xala moom. sama papa ku ko xam rek nga xam ne dafa ay ci côté boobu takk xala. man mi buñ la takkee xala nga ñëw ci man tey man ne la ngoon demal. waaw ngoon nga ne ma waaw man ne la demal. gon gaa yi dégg ngeen ko. gon léegi dara jafeetu fi. dara metteetu fi. ginnaaw ba maamoon yi nekkee ñëwee dëkk ak ñun bokk ci ñun gon tey dara metteetul. ñu ne leen tey nag ku bëgg a dem seetaan ko wala nga jël ay xam-xam wala nga gis champion demal ci Bakakak TV ci kanam tuuti di ngeen ko seetaan bu soobee yàlla lépp lu leen jaaxal serveur vocal baa ngi ci suuf ngeen woo ko direct di ngeen wax ak moom te du ngeen am benn convénient nu ngeen ko bëggee ak fu ngeen ko soxla mën ngeen ko woo moo du ñu ñëwaat ndaxte li ma la wax rek bu ñu nekkoon fii ba suba tey du jeex. mais Olof Njaay ne tànka dox jeexul waaxu si du jeex. ana moo du lay woote ci askan wi. maanaam li may woote ci askan yi moom mooy daal ñoom nañu xoolaat seen bopp too bañ a toog. ndax li ma gis ci réew mi léegi. doy na waa trop. waaw soxlante bi bari na liggéeyante bi bari na. te loolu moom man li may wax chaque jour rek nit ki. da ngay naan man du ma def kenn du bon mais jógal ci sa bopp ba ku dal sa kaw rek dal ci musiba. waaw man Modou loolu laa xam
waaw nañu góorgóorlu bu baax a baax te xoolaat toggaay yi bu baax. mais moo du wàllu ndoxam siti waaw wàllu ndoxam siti waaw wàllum ndoxam siti doonu maa ko nekkul loo xam ne tamit sama rawxaan moo ma koy jox mais dama kaa gëstu rek mais tamit bariwul sax mais li ma koy faj xanaa nit mën naa ñëw man ma ne la si bii ji defal si lii de baax na ci ndoxam siti mais ne ku loo xam ne dama koy ensurer yaa ngi dégg ndax man moom loo xam ne rawxaan joxuma ko wala ma dund ko ci samay maam bu ci samay waajur duma ko utiliser lu bari. loolu leer na noonu la am waaw. bu dee feebaru jabet. feebaru jabet. am na benn garab boo xam ne dama ko koy fajee. feebaru jabet moom am na benn garab boo xam ne moom dana ko koy fajee ndax am na ku jóge woon bitim réew ñëw Sénégal. fekk ma Dakar. wallaay xaas yi wax ma ne de maa ko faj ndax yàlla rek moom. waaye moom man gim naa ci moom lu bari. waaw bu fekkee ne damay seetaan mais yàlla baax na. mais Modou tey gon olof Njaay yi nee na li ñu dem jéegaani bu nekkee suñu wet ana nañu war a def ñu dee daw gaaw seeti ko gon bu ngeen di ñëw ne leen ci jaxaaw bu nga ñëw ba ci marché jaxaaw bi ngeen laajte Pecc Bisaab su ngeen laajte sëñ Modou Maron dina leen woon yoon bi mais Modou tey gis nañ ne ñu ngi ci cappaandal li nga woote sa mbokk nga xam ne ñoo fi ñëw di la seet si yàlla dimbale leen ngeen jubóole leen ba la ñu bëggoon yàlla defal leen ko ni ñu ko bëggee ak ñi nga xam ne bëgg nañoo ñëw te xamuñu fi waaw maanaam fii de moom ku fi bugg a ñëw rek boo wàccee garage Jaxaaw Suul boo laajtee ne Pecc Bisaab laay dem rek dangay ñëw Pecc Bisaab laay dem suñu diggante ak Jaxaaw 7 kilomètres kese la voilà nga dugg suñu kër fii moom yaakaar naa ñu ko xamul Jaxaaw bariwul waaw mais ñoo xam ne koo xam ne jaar nga fi maa ngi lay nuyu bu baax di la sant koo xam ne jaaroo maa ngi lay nuyu bu baax di la sant koo xam ne tamit yàlla bool la ñu juboo maa ngi lay ñaanal nga gën a yokku koo xam ne tamit yàlla dogal na ñu war topp nga ñëw yàlla nga exeg jàmm soo exeg jàmm yàlla ñu juboo amiin la tam yàlla amiin gon ñu ne leen ñu ngi woon fii tey ci Jaxaaw seet ci benn champion ci biir champion ñu koy wax Modou Maron ñu ñëwoon nag gëstu ci wàllu cosaan ndaxte boo ne Jaxaaw nga ne dëkk bu suñu kumando fi boo ne Jaxaaw nga ne dëkk yàlla ko du seen Jaxaaw di dëkk boo xam ne dëkku cosaan la cosaan nag boo ko déggee culture lépp la mu ngi ci mu nekkoon tey ñu ñëwoon fii tey defoon benn émission ak benn sëriñ bi wax Modou Maron ku fi bëgg a ñëw nag bëgg koo seet yi boo ñëwee ba ci marché Jaxaaw bi nga laajte Pecc Bisaab digganteem ak marché Jaxaaw 7 kilomètres la baaraam ñu dem des si jërëjëf boo beneen yoon